أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. ميكو بالون كو جامات. جات باني سانكين جات. تنيني. دي فلينغا فمي. Fulenga femme kunak da fulenga femme kunak kufeyi da metat 2021 gale ga lundi le 3 mai 2021 Je suis le Al-Mahrous, à Chamat, Babil Masi Chal Group. Assalamu alaikum. Je suis le Sanken, Mani Yisenu, Mani Ngwana Jimman. Nous sommes en de... Folo, comme il y a mes gamins, en de Souté Jao. Sujay Jao Mira Gemé Aw Mukana Mia Wanu Kam Anifano Kili Kili Mumuk Wajakutao No No Fang Was Mutuma Mia Busunsu Ma Sata Wabajo to Marek Anifana wabajotu. Anifana naso mema legend because of ajamato. Sakana fure bafonka kantum fiya manka na akila simple ajamato. Ure kija ajamato reku nungwale nungwale ni sigreya. So suti ajawa kutu ni jirumu anifana. Na akila a simple ek ajamato. Inyayo tamba. Sintesi. Nona jia ling. Yok ane ma amung beka sangen da kila hane fami fa jar bela kila ni rego neno sude neno sude neno tanu na jam pulto na jo telding wala ka sano non ko le jaw kat neno le jaw neno juju ni best solution malegana moni rek an fano malegana parta mbu gajoro anu na pu sanoro ona beje sigre legana le do efeng Et puis, il y a des gens qui sont venus. Ils sont venus à la maison. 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 Ils sont Ni reguare mena fi gorim. Le rankel le. Ni yeri bara mori de bara furma fu mo non ni sangane men ru yom. Mane gamane u ñoo sera fuju. Ja o me permanent secretary director director egla fa namay problem. Stadium waawla lew jaw. Afulo da jora wo wolle biye. Sona jona ne mama atika atika lu ku jamata. Maragi kasanoro ma yeganiko onole jaw nalana jobela sega ken marag anfana do wono bajo konta kela mi regi jart aw kayo kenoro aw no mum ha anfana yam fuy wono kanu manjila ndi continue mistake kasanoro kanu kanu jorim kanu sanoro kanu leworo ndi anfana mure gi me jiam fu Je ne sais pas si tu es un homme. Tu es un homme. Parce que tu es un homme. Je suis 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 un homme. Je suis
nenum tamme mi tabunte nena amura akla bunte nenum nani sankenum nani weleno nenum janken yilan ko folo ni parfala mejana baaji tokasi obang na bu tokasi na bu sankenje pisange na binje sangele kanu muri pa jabiu nana tokasi lo ma ballo di kanu wulu ni lewna sankenane kubuj kanya nakila kubuj nena no manga sana re ko bujide nena nyeli sen sel lokum nya fea fof ke fiya sangan mulla sumba mura wono kan wajja ko taw alum billahi wallahi dalla jana baji la taju kayra baru di fiya ko haka ay katiri anaw han ballen ke bola billahi wala le bukati mbugi manji wan kone haka ay jakut ja tore yenya gambia to bu ko jaw ko gale aw nyamiya nyane ku cengol fambande anu la ko di kayra yaano mon ngay mu yah pimbeli yes o kan a blessed child bar jamu ma kuma ne kan ni nam poru mu kam lepp do bobo da ko ku jum ko ne tiara si ko ne general suleiman baji di government yora emje mooy nyaawa ku na fay nen ko bonti ko na jo tiara si pou manju boko nyen fange manju boko set woni manju mi mama ni manju ba nen kay la ko makuri ma pang mi manju ko jamara mo ne manju ko mane ak le ko so forasi ala da o me yango baba jo me atiyom le o maeto bakala ko kaden do nana kala nana manding la ko gawle hey uyi ya ka fasa ka la fasa o le mala gena atam faso limo ko evolution jakut moy jibaju blessings billahi wal kitab jibaju blessings ndabu ko kay fuga moy ko gaba ko tika gambia ndabu ko kay jana bay ja ko wonke auti arasi kare sakia na ko ku jinjin tu tapala anu kande bu tu nafa babu boje nafa ana amma me nyamola na fanka boy nyamiya na fange boy na mtf umme kila wunti awo aw bala fe ya jeme baro mon juto yo nem probleme ya because o satut o salieri o sumeri aw satut diga hane so fe ya salie di mo salamu meno o mon jit fam me o won salamu lemo ko kuma mai kinje sikin ko kuma me mu salamen le mu ga ma salamu me na ka salama ke fang ko le ka a muslima salamu alaikum aw ju ko wa fol abe san wata ya ma mu gor ji singa mori mai wata ma di tilkil poto kana kalma me sude ja ko palo ji gamo ona fata afere ya jamme e ko la yonum ku ke buleri di ni se det yes and so on e ko la yonum ku ke buleri alu se lo jo ma jaw de ka saga be falaf ka mo jok ngari jay buju ma mu mu ono jo gara kat o wu jo na nga kayra la e pumbele sude jaw ji gamano ona tangung day tangung la jay goro pa lilwo pa sanno billa ma jaw buru ona kat wala la gon fuke wo jaw la jaw non la soso me o ese lion nen yay ne great mistake aw le kanu fabrique stories of lies bunch of lies pe para non yu ay lion aw fon ma won rega nya president jam is all misleading aw ma ona yola parce jamane ne jumul mukana mola mom muje be tentame ne jakal ku jola le ku kato ku gorogor ku ban ku gorogole ku kato o momme tu te fa confess ma rek tu wana kanum mangol ku prene bala kanum le ku prene on akajamo ku bali kana kola jirego ma sanken wana kanum kayamo kala ma jena mo le jakku be la kala obem na pulipum le mang
Je suis un homme. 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 Je Je suis un homme. Sanke Momarek, par elle-même, soumout. Le bonheur, le bonheur, soni mama mamu tuju wonon duwe munu wonalo duwe akala de ko jati yo de kana kala fa walen fidai wakale ka sanke na kusumut ta kori rek biko su kana koko kolom baydula sanke bare paren be ka sanke enyambo etinie shola fu arame sabilonya o tenta Nambo ni frère a fait bala kabila le tout frère aramisa ala sala fitre foko so ka re ma sala sun kara yo kai wa tun man jamai isa salamit so ka le ja mi sanken rek bi sanken talebe kajom dikka jumu par arami sala ci sanken arjuma be jo karanke en la yasin en rego so ni mamma la tumu jo mun nam pora mola a chamit mus karanga banyano sala ya juma mu yi sora yo mani la yo tuji jo pour mu kana mola rek e alu panjak banja jatak pan so yasin dum yo funya fe alquran ba karan ko nya wili yo kon sama ftorano kanko baki di yokol 1681 1681 to kaze wokam tumo la ni sankel fam fam ni wonere wono e nyambom sunke logne klay sanket bal nya finki lolof mu kana poko ko wonkam wataringi e sanken dia ko ka jasi bare tiara si wani rego men tam di koli fokol rid brodi alulu mom end bu kana ana end bu kana na citi ndem ono bal le ya jame di cengo bu le je but di cengo ajabro hanu san lu ko ma agamut sumut an sumu ma game mo bodde bare yu ya ajahu ku jabare sumut ndesan dinya ajabro jamu ya hu na gangam ku tala tala ko sumsum bare jamu ya agamut sumut jiga hajalo banka mane boko boko de anu gambians kuma no joko pulo mbobisa ko ko bine ko mo sole tu gambe tu ko kila dige fana nan kanu jalan bakar fati
ori o ande kenya kasture por juki ya kubisi ya panon ko le gambians bamba masi in very sad for a frank foko nyesem be bara ku lokuti yen dawu diga na fure fe ko min dara ke gambia ka butini jikel ku chen na kam babu di a cds fango na ku tebis na ku chen dia ko na ku pompoy dawu juk tame yundum jay fu mesu weri nya dawu ke mo bolo mo pulo tengeni it's very sad they cannot even feed soldiers nim ko na ko le agon to conduct an election where bobey kone seke na mangi monta musano mari na wata la buso bomba ja bela ni nakel wala au subule sona go kale da seka ya ha pa ja bela ken pasina mame ata ona mo ja sene do majana sentinge apur ja bomba ja bela ni nakel tamburide ana ulo ber ko ne jane o kale ja buma sojara buma ko buntum ko fana ko ko buntum manjila ko yesa yesa manji shebul yo ko ye kanyam mo kan man ko sojara ke no gambia panji ler ko man ko mala mala ko ko jige ja ci mo da bonu mangi gori ya ko mo ko fufi no ko ka ke saro no di bay wala ko bola ke bu jakam ko mo ko fufi no pana le ko sojara ke yaja Allahu akbar duniya mo mere uye kawandi kono je nyaani fana mena le lo sunga mbateke panjili lo kolege na nyuko ma jara o la le di buru di tampo te jara ba di tampo na tam umtule hapul barwani kol kol goro ya pan ku tesoro a o kona paro ku gaba ku feru manji sonko ya jana pa jan wanjira ga barbuma moko kanu man ko ju ndiyo dige ja ol yu ndum police station a police o balake borom e kané djoutis makano toni yela to uniforme la to majundi borom a djajundi borom nana chauffeur katen borom o djumma a chauffeur nana ta katen borom nanon katen borom walo de borom o djumma nana la ta walo ne yabe me utela ma chidi lo be elong a police o a police o tana kaba ma kol kana so ma jama londi borom di uniforme la diolo na rundo manku tema police o kuite na yone democracy yone human rights na yone rakbar kabra na jikana problem kala ya ori yindu police station kuma na joni ku samari place ku yatu yo ndu e lojay ulindo le burngo bolio le ko ku baju hikma kala mon wala ku mara ko ku mom furungo emite kante kurunga jawra tane na yekere simite gambia butumuma ko ni la mangi kana ni kuroko wata mo kusan ja ko banja kuroko kulan ja ko banja kulan kuroko mo ja kuyu bon ma muser kam mo dula fokan ya gambia ya je me na jo na pro yo tu para man ni fon kayra la fon na mangtu ja yo e ja yo pro me kla yo bul yo all you new police station ji chang wa ni la ni wa ka ga jo it's very sad special bokale wujuke ya mankula ko manku champion kone human rights violation ha ya jeme la kanga human rights violation ni jakari jakari fa folo ma yaka gamen ku soja la boku di drama di gour peli bali poni anoson talo mu yegatu mo fome pupino balab billahi wal kitab sunjale pupino balab le pak panku buñi neene woni kula ko mangu tengum tarle tarle le ko ngolen bu nyebo ulo bo ngoli tengene ano sa wanu re gunya urne su ya nya jile ba yo elwe mang ya mang ya lula ko mang kana ko tampi u banja ko kate mola ko le mafo mang ya nu te mu ja cetu bo wala su jogam yo ko le human rights yo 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 nya ni teng mo sakunda o ko tiara si yoli ko election yang kuridu le crime it is not a crime come on man ko human rights ko eden free education kunyira ko tame ya de kunyira ku tame re ecole
yo kan crime bang yo le human rights bang violation ku ñu la chamiri école l'hôpital ne kan ku chamiri alun ko le man sa ko ndale me ani na bañum ku le ani la bañum ku le ku gaba ku jang ku rule no li sele problème e kam fenna bel man ko ku pullo indépendant ku man ku yobe foñi kam fenna man ko attaque man ko jall ku jola may fasina yito nana jaw ya ko sofi landing kinde landing boyam holi commissioner cham ko ko jaw cham mo mamadi be min ko kumno kola bon diabetes be ko ju khaira mo ko le ko jalo jaw landing boy ja jaw ja ka jone jut o mu yak le ko ju khaira man yele huma ra andi didena na kulen ko gawa nududi yodi sele yo musel bajo dunia fon kanja gambia Ori ku sejara ko man gundi dina simir sibaki di waf ku jirindi kidiye ku baji ben evidence ko ne kuleni do nya yole human rights violation ba di cengi bang kulam koge kulam ku chajun ku sojara ko ne whatsapp chat group ku jaw be court a jojo atinga magama nan bu ku kantwa ku katani ko min tara ko mane ko non le ko katini on ko jang ko jidi ma ko jang ko kodi la ko war ka brandan zwer yo le human rights violation dilani chengi human rights wala ko kul kana si juma wala di si choges ko ne bu kana tangu ya ko kobe mitay di chengi bang balifoni mi di bayta ko kul ma te jibayinde ay jibayin yo di chengi yo waka lu ko kayo kambu koba le mete ni tayi nya da mala mulat kurange let ana bangu ya kun nya ku togi dip ne ba tata biya ku buji to awla se kaya wa liverpool kuyi lakin kwa ko ku jime na ku jimu ku da ku gaba findan ni nurange binga body e fulungeli yo ji cheng yo le human rights violation ba ku seka boga ku bubu ku seku gaba ande mama baro odi umu mendi man ku minu fanga foli chiti yakila beje a mama baro kona ay ay no ku sofo kila chiti ya jawt ku jamto bejat ko bo wume ji cheng man yo le human rights violation ba kuñi la kin kwa mu jangan ko ku rebe man ku forcer man ku finteni ji cheng ba man yo le human rights violation Senegal ku soja la ku jo be Gambia man ku ya a Gambia no ku ya ho ku ban ku tebo be weli ngara man ku ja ku dite no ku lan ku seno man ko na chamba ko de ko ma ko kum no ko la ba mi kanya na ko la ba mi ne man te le human rights violation di cengi ba har ne la ku bu to ba tum di kanum yang ko ba dura me ole waf o mame mudu am rek nya ma tokon chingom cds chingom wotini de baro ma sokonda la uyu he nje bon ni bon kare bon ni botini yo fam ilahi jige baba sere leon bam baro ajawum dulan mam diamond e boyon jama boyom ku gambia kambo no ku purlo man ku jo ko ne bejo bejo ku baro be safo mo ku to lo nyama ku jo ku safo di baro ku ban ko be la he e uteli de banya accident ko fanku jakal ko ko re ha kama bayt la wana re gen wa baje ne no hani bayt la wana re gen kasano ku banya accident ku bu ko fanfan nya to le because diamond and bayom Sierra Leone ka area an kone makini kono an keneba di bo boyo makini keneba bo kono boyo enda boyo diamond
bonne mining area are dunia baro ala ngal mo fam lanke sonko nana ko ko itanum anifano mo fome bar ya jeme babe o dictero mo bo yalla bu ko erek dictero bar ko ma yon ko ni dictero yo nem problem e yoli ko manjuro ko ni dictero dictero le mom de dictero dictero le mom de o kare dictero dictero le mom ko era bukana dictero ba le dictero ko manjuro ko ni dictero yo nem problem kan ka jufe o kare dunie ka kanu dunie kuna ku feji alaji kom kana jabi tante o kare dunie ka kanu fon ano kan ajami sembe MD Perok. Lala tala tentula. Okale lunye. Lunya. MJ Musera Mori de. Okale ano barabu kawano san chen mumany. Okaze dunia kuna kufeji one kutenku bemite manjumura ora barjat gambia mayome jaino kujukuji de kujukuji famfam kujukuji famfam kujukuji famfam kujukuji famfam okaze dunia kan kaje wano san mt aman sa kun da man sa gaba mt ramara ko min yake baro ma dai ko taje andi mangi jandoron tide arse ki baro ko kale dunia kuna ku fiji janno sam sidi sar pasangena bola ko xamé ñima xam ci xam xamoo deñ ni buma dé sétlu ñaaw
gisru ñaaw mo ne dama nokki diko sétan pour yal na mo ma jaralon na ma tay bu ndaxama ci suma liggéey jaral na ma lu neex way suma gisé lu ñaaw dama ko dama taxaw ni li lu ñaaw la suma gisé lu ngay yaaxa dama la ni li mu ngay yaaxa waaw so dafa am nak nit yu bari ñoom nit yu bari ñoom day fogg na soo waxee rek hey ki dafa bari wax ki dafa bari affaire ki dafa dox sax dañ ko walu nekk xam naa loolu taxoon ci TRA civil bu ñoom xam nañ ma mu tey ñu ne kaaleen balaa ñoo def dara ci TRA civil kaaleen ñu oo suñ saa saa yi soldaar yi ne leen wax leen ne saam saa dafa dofoon bi ngeen nekkee mayat bi ñoom xam nañ lañ doon fen dañ doon fen ñoom di xam li xew xam nañ ko suñ xooloon ñoom Thomas Diadio président professeur ñoom Connel Ba investigative professeur wax naa ñoom bu yàggoon dinañ leen wane kii ñii ñoo def seen affaire yi waaye dara jotu doon kii waaye xam nga rek dimaa wax rek mooy loolu yëpp dañ ma boobu mën a sax rek suma ñëwee di wax xamoon nañ ne danaa wax xamoon nañ ne Samsudine Sarr mi ñu xam lu toog di noppi di seetaan ñuy defee saa yi mu ne teg ci dëkka bi te daf maa jaraat lu neex waaw dama tasee beena waa ji soof ne ma yow lu la yaa jàmme def bu yàggul ni yow lu la yaa jàmme def ngay consupport ma ne ko yaa jàmme def lu ma def waaw 1994 du moo la jàppoon dit la ci kaso bi naan da ngaa coup d'état ma ne ko waa coup d'état mel noonu waaye yaa jàmme jàpp ma ko man ñi ma jàpp ñi ma jàppoon kaay mu boobu te su leen déggee TRRC bi sax di nga dégg gars yi li ñoo waxee ma ne ko ñi ma jàppoon kaay mu boobu mooy Sala Sabali la Sadibou Haydara te ci kàddu Edward Singaté lañ doon doxee parce que ñoom Edward Singaté lañ doon jëlee ndigal ci ñaaw teef yi ñu doon def yëpp ma ne ñoo ñëw ma jàpp yëgu ma mayaltu te ñun xam nañ ne ñun ma nekkoon foofu yëpp dañ ñu naroon a rey surtout toon Yaya Jame ñun ñëpp dañoo rey moom moo taxaw ni rey yi du fi am ñu soog a bàyyi yi fi rey bi tooco yooyu yëpp ñoo di doon ñoom coongaan ñoom mama Thiam yooyu yëpp dañ doon oo ñaa Singaté daf doon accident rek pour ñu rey waaye ma ne ko nag loolu di fen mu ne ma waaw yow sax yaa ngi nii bi nga juboo Yaya Jame ngeen raxaw ñun ñëpp gis leen ci télévision bi ñuy yoo gën a ngee waxtaan di joxee loxo ñëpp kontaan ni juboo ngeen waaye bi nga ñëwee ci dëkk bi muy laa saaga ne da nga fenkat nga lii ma ne ko waaw yow xam nga lu ñaaw li rek ngaa seet ma ne ko waaye dañ ci teg juróom benn weer mu oolu ma maa ngi ci suma liggéeyukaay Amérique mu oolu ma ba makaati laa ko fekka mu ne ma Sarr ma ne ko mu ne ma dama bëgg nga bàyyi liggéey bi nga def yëpp ngir yàlla nga ñëw càppate ma nga defal nga toogal ma ca United Nations ba as député ambassade parce que man ñama fa taaj liggéeyaluñ ma seen boppa dañoo liggéeyal te li mu wax digal soo ma ne ko loolu lu tax gis loolu loolu mooy ne rek xëy na njuumte la dafa jiw moom rek li mu wax noonu dafa njuumte la parce que ku la saaga ne la yow baaxul loo na nga fen mu ubbal di la jox ne kaay togal mu ca United Nations xam nga ne kooku daf laa wane ne wax kooku njuumte moo ko ci dugal waaye nekku ne daf ko mii ma ne ko soo man lii laa dee gisee àdduna si ne ñun nit ki yàlla bind ko pour mu ñor bi mu ñor xom nit ki dafa ku nekk da nga am sikka waaye soo gisee ñuy wax baalalante ñoo seet dëgg gi ñu baalalante te loolu trop at réconcilier son di TRRC bi di wax ni soo léegi ñu ne trop mooy tey di aar réconcilier son aar bi beneen aar bi nag réparer son la waaye loolu moom dinaa ci wàcc bi waaye li maa digganal rek mooy ni man dama dee seet ne nit mutut su doon ku nekk dam ko jàpp ci sikaam rek seetul loon jëf-jëfam lu baax am na sëy yu bëri tey am na famille yu bëri tas nañ prodas ak sistas prodas sa mag ak sa mag rakka ak mag ak rakka yu noo sa jaameñ lu nekk yëpp jaxasoo na kay parce que ku nekk am nga góor ko am nga sikka ci sa morom koo xam ne soo ci naroon naa jàpp ni nga ko waroon naa jàppee soo moytu doo bu nga xamoon sax baaya doom sax yaaya doom yooyu yëpp dafa am waaye nit mutut moo tax ñuy naxante di baalalante di jàmmoo di seet rek fi dëgg gi jaar ñuy ko wax
Dakar bayel wax nga wax ni Amerika jami dem len tan ni law yu no yere setan kat yi ñaw ñu ma yeen la di wax yere setan kat ñaw gis lu ñaw xamne li dafa ñaw xete tam xamulen ko xamulen ko te bu ma ci te ko xam bu ko len ñu xam ko wax ko o ñi nga xam ni te ñi yaaka japp ci seen xol yi ni lu bon la ni lu bon rek su su len na wone li ci bax ñu ne duñ ko gis mu wa lolu itam amna ay nitam té lolu ñu jappaté ci Gambie bi fi société ni ñi doon ligéel Yaya Jammé muy duga ñom di kenn di éga ñom di wacc di leen défaral lu nekkal ñu no sétal Issa Fall ko Yaya Jammé défal bi nekké ministre of justice bi ñuy tay bi ko gitt yes ñu no mu ñew xamul tara amul tara ñu jappalé ko jox ko scholarship mu jangi ñu waat kana bi ya me jox ko def ko United Nations ci organisation United Nations fa la wërsegam ubbe ko ni mu nekk ci aduna ci di liggéey asmoya waaye ndekite moom mbañeelam bi ci Yaya Jammé cëbbuti tam yàlla nekk dara mënu koo génne mosnaa dégg ko wax loolu sax ne Yaya Jammé su laloon oor ci mbeeda bi ñuy cee dox tali yi nekk oor moom du mos a bugg a Yaya Jammé soo façon gi ne ñooñu ñëw bi mu ne gis li sam si bi mu bi mu ne gis lu ma bugg a def bi mu ko mën a gis parce que ñooñu bañeel ci seen xol yi la nekk te moo leen a sonal dina leen feebarlo te mu bañeel daf laa lor ah bañ bañeel daf laa lor loolu la Nelson Mandela waxoon mu ne bañ nit dafa mel ni ngay jël poisson di ko naan di wis ne moom dina dee mi mel ni rek nga ne kii bañ naa ko ngay jël poisson di ko naan ne poisson bi na ko rey fekka yow laa rey noonu la bañ mel ci nii so loolu tax nag may leen a wan ne yow yeenali naa seen xel ci TRRC bi fi ñu yóbbu du dëkk du yoon waaw tey ñu ngi wax ne dina ñëw waaye bu dégloo leen ak seen xel bu leen leen dégloo seen xol ñu leen naa nax di leen làkk làkka yu ngànga yu leen làkk àngale di leen ay looya la bux si rek lañ laa tiitalee di la jaaxal di la wax lii fekka demeewul noonu waaw loi bi ne lii loi daf dee bon loi daf dee bon te loi dafa nekk sarta yoo xam ne rek pour wan ñu naka lañ mën a doxalee suñ mbir la bés bu nekk at bu nekk minute bu nekk liñ war a def bi nga xam ne dañ ko jaar ci cub waaye loi dañ ko dee def nit ñi dañ koo bind pour mu jëriñ leen te du jëriñ keneen time bi ñoo jaay jaam yi Afrika tubaa bi di ñëw di eno suñ nit ñi di leen dugal ci gaal yi ay yóbbu nañ between ci about 300 years yóbbu nañ about 13 million 13 million Africans lañ genn ci Atlantique bi yóbbu leen ñu dee ci yoon bi wuñ ko you know di leen dugal ci ay mel ni néegi xar di leen liggéey loolu 24 hours kenn du leen fay loolu loi la woon loi boo xam ne lu tegul woon ku ko jéem a arrêté dañ laa yóbbu ci koor mbaañu këcc ne lii dafa am bi tubaab yi di jël opium muy drogue bi gënoo naa garaaw di ko dem di ko jaay Chinese yi su may di ko jël ba China kenn mënu tuta liggéey seen góor gi taxaw ne dañoo xeex loolu dañ leen yóbbu ci international court ñu ne loi bi dafa ne Angleterre mun nañoo jaay drogue bi ngir China China bañ international court bi jox Angleterre doo ne mun ngaa daanu ci kaw China ñu daanu ci kaw China gañe leen ba pare ci agreement bi léegi ñu sign loi ne China sax dañ leen war a jox Hong Kong foofu lañ jëlee Hong Kong foofu garaaw yi foofu lañ doon jëlee drogue bi di ko dugal foofu lañoo indi drogue bi dugal ko China yooyu loi la woon 1884 bi tubaab bi toogee in Berlin jamani ne dañoo xaajaale Afrique seetloo ko ñoom yi neen seetu ndax fii xeet bi dinañ mën a jubboo xeet bi su leen defee ci dëkk bi xeet bali dinañ mën a jubboo xeet bi you know laajuñ kenn Afrique naka lañ ko war a seetaale loolu ci loi lañ sukkandiko woon soo suñ la ñu wee la looye su la ñu wee di wax ne loi bi lii la wax wax ko ne temal fali loi
bo xamne gat loi su la jërëjëlut dara you know pour ko xor sax defal li nga def parce que di nga xamne li nga def tegal so ñom nak TRRC bi nak ñom loolu la ñoo jéma jaay loi té ñoo fi gëna mëna yaaxal loi wa nga ñoo seet affaire yi mañu wat elsu wat ci affaire sax last week su TRRC dé ki naka la tudati borom popi koko bi way naka la tudati sax xadi tande yaat wa mok mama singa dan wa mama singa té yeen time bobu dañ dé won loi bi dafa wax ni mënu lo jappani tekko trompen fuka ak ñaari waxtu té indi lu loko loya yobbu loko court yobbu loko té yeen da ngeen doon def lolu mama singa té ni ko wa man mën na da ko ni ñun amuñ lo amuñ woon lo xamné dafa perfecton lolu di ko wa ko xolé né li ñu wax rek amul ben dëkk bo xamné dafa passé ci loi lolu la ko wax bo do bu ko ko li da dafa ko rek amul ben dëkk bo xamné ci aduna ci dafa passé ci loi way mama singa ci dafa ko waron na wone ko wa da nga wax ni def fuka ñaari House
on the 23rd of Nyar Fuki Fan at Nyeta, 1994, July, the day after the coup, samedi, the Oyer diplomacy. Nyepe nyu condemn the nyom supporting. Kiware next supporter nyom was Sierra Leone's ambassador. I was trust my president. The moment of a coup d'etat, who could go on a support my coup d'etat. Why you didn't go on a support? You name you name you lawyers, sing your good new deck. Sing to about the new supporting. New me supporting coup d'etat. New heads were being delayed with Lundico giving him or a vocation and Kylie legacy. Nip the new legacy. You know, come coup d'etat with a father. Parce que nous avons
mu ñoo fa di jema jaayu Abdoulaye Wade teklu xoromal ko waye ba Macky Sall toge mu ne wa su ki moy ki lay jaamu tuba bi xaarama de bu xamoo ñu jappa seen habré dugal fele li ki seen you know ñom Idriss Déby legi ñu gënal le chatal na pal ko do ken xamu fu jëm ba bay na ñaaw ke fa gëna ñaaw ke tamé ma na ci kala ci wax sa way fa la jëk ben tay Amerika fa la jëk ben tay way so ko defé xéx ko so defé di gis nek Amerika day ma may ni fi na ci ñu la wone téméri American police nek trom ñi ta fukay ak ñeneen ni mus nañu séti sen morom yi di def yu ñaaw ci nit ñu ñu Amerika be paré trom ben fuka ak ben ané di ñëwé report ñu ko dañ ñuba wax ci waxuñ ko fenn yu ñaawa ñaawa ñaaw légui la ñu motax légui ñu leena tutal caméra police dañ leena solal caméra légui lañ leena solal caméra pour so gëné doy def ñu gis ko way bu ñëkawa duñ leena solal caméra dañu tassé yo door la fi toj ñu dem report né yow nak ay na da nga daal George Floyd bi sukoon ci batam bi xalé bu jigen bobu taxawoon fraisa su taxawutoon jël natal yoyu video bobu saw bi sukka ci batam bi muy yu moy mu ma nokki ben kamañ dé lolu ndaw ci suko jëlutoon dañu rëcc parce que ñoom bañ démé dañ leen oné George Floyd dafa fébar ñoom ñu jël ko yobbu ko l'hôpital way ba jégué l'hôpital mu dé ni ko doon kenn lu ci moon parce que dañu dami union yo xamné tuba bu def lu ñaaw ci police saka soko defé nit ko ñul union yi taxaw dajalé la xaaliss bu bari ñu fayal la ko pour ñëri ci yo yi ya ñama sangana be sam sidi sar le woni kambotu tubu bal fi woni kando man ci jam ril bro homé lena mama woto gam mu ñu ku jamatam di keelu wa wuju mu wuju male ganam mom labangem baro mu kana mola mu bamban dewo se tamin america da se newspaper yang kurega me amsalam aramisa no pre america nyanyam barka mu manyu me ku manga buku ku mangu kaira mu fom buku jaburun po sali rek nan ku preno newspaper ak la man ko me ya jame berok e apote gambe 100 million dollars 100 million de dollars ko la ko baju cristal si yanko kantum ko avion se si jebe jobe gambia wa ku jebe nguru ben jebe nguru avion e si jumbe ja tetan ku nen sirum pone soli ja tetan ko ka botoro place ni jakal ku mani si yano bu ko kan kanu bu sigire soli ku bombon ku anyan aru anyan edu lesle iblis dugula ko ka sangena to ku safeli en newspaper ka ko no amsalam aram salam se le ful payu ka christian jan ku safel agence chamme man ko rek tu jawle e apote kle ku boto renya place ku man fam pour ma jamata ro ku do fam kanja de sigrele ko ngone nya mo ni bugu sielu aw u tri aw kateri wam de du jamu fesul erum bulere foy jena ko na re muri bugu le kurum gude mo fu me gambe lu jande mo day man billahi wala tala ko man joro fam ko man jiban ko kam ko gure ko mo ku yewulo ko ne ka jen kaya bo ndi bugu ka man jom ka na mo lolo tare la ya je man be ero ke burum bi semtin buruma be wali bu ko ne han sumi na kane sanay le ku le bo kan man no bali bu ngal to jiko ka bila ya je malake diga je jike jamana na ya je malako dinye bali bu kan woso kele mu jufo bar no woso ka kele wa ka porok na be bali bu apulo no le ringe banju na jiro ma bu ko sindi ne ka poro marun mo yimu be bar jabu ko ke no bro ko boli banju wa karo ka ke wata banya ko ne jatti kama on ko yake ko lasa ja ko ku jume me jele ku jamata sikar jafan sikar bu ko bayir si wolo def jeli bu ko do ñew soppi o ka ne ni jume mbabi to ngol def ba jeli ma man ku teeli ni ma ñi ma bu kan kaano bu anu ni juju fugal yoli bar ko nan ba na ja ko ko jama he
pourtant pense à y'a des magies le bon aimant n'a qu'un d'ailleurs des magies pour pas pour un bon moment parce que beaucoup moins de goudra n'a de ma foule non goudra mais qu'on a que si tu veux c'est un signe de ma foule pour la vente comme elle est encore le manque ou les manques ou y'a qu'on a qu'on a un mot qu'on a mal à une école et n'a l'eau qu'on a ce diamant des magies et d'abord que l'on va dans le cuisine il n'y a émitez mon bonus. Alors, vous émitez mon bonus. Vous avez un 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 bonus. Vous avez ma femme, quand je m'en dis que 40, quand on qu'elle émite. Je ne sais pas si je suis en train de faire ça. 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 1681. Villiokon. Si ma fotok diokon kanko baki diokon so buñalu mu tu kok joni wonko wax ma joji mat Burama jaata samla ñang di anfana ya di jool mu joji mat bari em jamma sa j'ai vu mon jour à l'heure. Sonia Bere au Tate. Je vais faire Alban Rousse. A Jamat, Babel Massachal, Assalamu alaikum. Audi Billahi Minasé dans la Dim. Audi Billahi Minasé dans la Dim. Audi Billahi Minasé dans la Dim. Bissindaramar Rahina, Alhamdulillah, Abri Alamin. Alhamdulillah, Abri Alamin. Alhamdulillah, Abri Alamin. Assalamu alaikum. Et puis, Arsène Colomba de Gambia encore Mokendolo. Fano Kedan de Nima ou le Caracono, mais Aldanamin de Sutokono pour Fanaki, Animas ou les Caracons Mandan Condolem. Mina de Persan Kendo Yaya, Edidan Babylon Mansabesigine Ecotral. A la Moussa Dumol, and de la Casselme, and de la Jatigan Bébé Condona. Canabla Gambia Mina de Wapakoton Bonjata. Boricoli, Rambo, Jata, Yawakuli, Amrunyasi, Druja, Katabulan Kotoma, Baxo, Jate, Anna, Ex-Defolu, Kansilodu, Chiamano, Dipitolu, Amusukunda, Kekunda, Katabulan Kotoma, Alahadi, Bajoko, Dukrepa, Madu, Suso, APR, Senkolo, Mbadengambian, Kolmo, Kendolo, Nsafo, Ali, Ramadan, Mubaraka, Sungaro, Mbeya, Damta, Ismillah, Rahman, Rahim, Nimolia damta ismillah rahman rahim olfele Allah yufta Allah oltata manke finne ke olatina Allah subhanahu wa ta'ala bundin tolto ay samba hani manke ndol fanga finne ke Allah subhanahu wa ta'ala ay ndu dunya kono hani watole man futata watole man fura min la wato futata oltata le ha alinge makoy dawla ndol fanga men duta dunya kono jang alinga do fo ala sin so sabu labani mala amadou labango o le kolata de o le kolata a sunkaroni fombe sa afani wore sunkaroni modo ya afolo alum fo froje abuka ala labango je ndol fambe mituda na ala sunu watara itam bela labango labango yaram bela fo si ala dani fo asi sungar jama jama itanna kinna dir bal khafari kayam fan na sawnda florie membe nemo kono fo ala sadidi membe kudo fan kono fo ala sayle maka ken nemoti nemo men kadi kila rasul sallallahu alaihi wasallam because kila adam ma peti kila adam ma peti atle kalo ala ummatolo ati damman ne kaluka Allah subhanahu wa ta'ala dani adamma petti amanke etedi amanke la karaboti amanke charity amanke tianiti ako kila damma petti
ولاتنا ودن ودن ودلا دلا albi alla taw mo la yaal be kila taw mo la re allah akbar oto nin kila ay la matul kanle matul fanan al nga kila kan wallahi ni mo moy mabula kila la slono ma wallahi billahi allah in kalta ala nin kila e ni mo moy mabula nin kila la slono ma in kalta ala nin kila e nga fu nga sema ni mo moy mabula nin kila no ma wallahi in kalta ala nin kila e hanni fata hanni da ilandi minto al makale kila la jamangole kono hanni sama al kabale wallahi billahi tallahi la jalgete kila kila di ade kila di de ngafu ngako ni nyoma ite ko man kila kanu ite ko tawla kila noma ni fara mol safo al sajadi ko kila ta kila ate kila muku wallahi billahi ki fon la o ko teske djibe o samba mom mo fon nyanda o djibe le fon yele ite ko tabla ki la noma adu mom e ala kanu fo ki la kanu le wallahi mota ke la nyindi ka fo e ala kanu mala fi ki la kanu la o mu ron leti ibi ala le kalu kanu la e ki la kanu ibi ki la le kanu la e ala kanu ibi alani kila kanu la katambi te fangoti katambi la ulati katambi fimfintu dina kono oto okila akalo yoma lkhamalu wala ala ummatolu ala ummatolu ala ummatolu kabri mbe ya long kafo luna liya poiko kabri kila rasul sallallahu alaihi wasallam kila bala bunkono watu menna sa sa ko da kilala rasul sallallahu alaihi wasallam wala mu ala laba ngoti dunya kono wala be kila lum folo kono lagara allahu akbar kabri anjal na da kila kan abena la allah subhanahu wa taala fo anjal ya ko ni be da kila kan ifango yelma yiki arabun dunoti allahu akbar atata kila la bundala assalamu alaikum di kila la kila bislan ne fongola wato man kindia kila da muso ay ko mani moy yaje ay jabi sina fona folo ay sa amurdala kan ay jabi sen sa banango ako kila bislan ne fongola de kabri ayo fo anzalu e jibroke kila la du muso ni ay jibro ga ko kabra ko wala fo asmola abejra dalale kila ko ako wala du muso e ako yini lon ba ako hani ako nyini ka bundalu taw nyini ka dunya te ka lagra balundi nyini ka umusulu ke undumbarola musolu pour que ge fengel hurjala ni ne kam musol ke hurjala ni ne ka al hatimul siyani dunya kono badumul adam wi wato len ayalon kafo nyimu andaleti kila du musol yalon wala tude kafo nyimu andaleti allahu akbar wato sayyidina juru nata allahu akbar ako sayyidina juru yalon ne wa kafo wato fusaka ako ha ngalone ako muhammad rasul sallallahu alaihi wasallam ako arjanna la musolu yi yambar beke inyato allahu akbar yi arjanna yambale inyato yaji kaful ndambal bina ba bismillah allahu akbar kul fakun odo mbanolu ali ngablano made ali ngablano made wallahi billahi ta ali ngablano kila la sebol kumbutale e lumina kila rasul sallallahu alaihi wasallam abe kuranto amanna no kana salle ala sebol la ye sebol la sebol la kila la sulu do nyube abe lola domento kam molu ka salle ke molla wallahi billahi tallahi olu iman kila de kumbonata mo man salle ke nono fo kila ya dunya dala musulmi ka kumune bu ako sebol la fle kumola ako manji imeje ibe salo nyinkela
watu ma kile yako ina yena yena molna ta ya kila ta ya samba jamu kuna isalo kila Allahu akbar watu bilal bilal kumbodale ako hani natra anakana anakana ula ay dun ay bi Allahu akbar ko ni ne kila kanu ni ne sotali sami ala marulu namra bilal bilal ala ko abe ya moyle bilal bilal ta fondi ala ya fondi sami ala taki kafu albem falalem fa nda sunda kafu Allah subhanahu wa ta'ala mukilnati sunda kila rasul sallallahu alaihi wasallam alasidonama ibe tamala tamisina ibe tamala kafasina si sopisifa ha ni be salli la ibuka salli watobe ibe ta ngule ka salli pour kafu kan je ke kan kuntu kila ul bondi kima kono kadi ntolla ntolko he Allahu akbar ndabulo kila donama wallahi billahi mo kanana kila bulota ka dundi kima kono be nyala billahi ha même ben mabi futu tuabu doko Allahu akbar la ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah tuabu doko itibe doko kan le tuabu bulu ima fo le tuabu le ka fo sali wato be na no fo tambe salo kala le isi sali julota la ilaha illallah muhammad rasulullah ni salome kila ya bondi kima kono ni salome kila wallahi billahi kila to fo kila ni wakati kilo kono is kila barmatale kilo kono ni dina la kola oto mari wala linga bla kila noma billah wallahi ni wote adamadu won fata ka fo ala sajadi go kila ta kila de ata kila de na be kila bla noma abula noma de oto kata ko na fo kato Africa Bangkok kana bula Europe UK America al number ngol mamar baga dun do ko so nan go do assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.